وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08. Oustaz yaakaar naa ñun ñëpp ci presse bi la ñu bokk muy en tant que journaliste moo xam presse en ligne Walfadjri gis nañu jafe-jafe gi nga xamante ni boobu ba léegi ñoom ñoo ngi koy dund seen signal ba nga xam ne coupé nañ te yaakaar naa du tey nga ci njëkk di sax di wax bu xel yëpp demee ci sunu papa El Hadj Sidy Lamine Niass xool fu mu taxaw ci wàllu média moment bi ñu toog ay moment yi nga xamante ni liggéeykat yi fu mu nekk ñoo ngi ci njàqare ginnaaw si nag daanaka seen signal dañ ko coupé te nekk nañ ci njàqare lan ngay wax ci mbir moom ginnaaw si. mbir mi ne li may wax Babacar Diagne rek Babacar Diagne daal laa koy wax ne ko ne leen dimbale rek xam nga yëpp affaire la rek ne leen dimbale rek parce que boo seetee buñ seetee baayam ne dundatul danañ mën a oyofal mbir mi Pape Sidy Lamine doon dund sax à la rigueur waaye ginnaaw dundul dañ naan bu fi bàyyam ne woon lii duñ ko def nii ñu ko def looloo war a tax ñu dellu ginnaaw Babacar Diagne ñu ngi koy ñaan lum ci mën a def ci oyofal na ko def waaw ñoom itam ñu leen wax ñu def ko parce que àdduna noonu la kii day bàyyi kii njaay ak njënd la àdduna njaay ak njënd la kii day wax lii kii wax lii rek jaax na ñu jaayante jëndante donc man daal loolu lay ñaan waa Walfadjri ñu góorgóorlu ci loolu ñaan Babacar Diagne moom itam lu mu man ci oyofalal leen def ko waaye bul ne waaw dañ maa jaay dëgër bopp dama leen di jaay dëgër bopp du baax yow mi kilifa rek yaay oyofal kilifa day oyofal kilifa na bàyyi rek mu waaj parce que kilifa bu dangalee rek kilifa njaboot sonn waaw te njaboot gu sonn nag baaxul waaw njaboot gu sonn baaxul te Walfadjri nag Pape Sidy Lamine def na lu ne ci réew mi waaw def na fi lu ne kon warul dem rek ñu def nii gannaawam ay njabootam di tumuranke di sonn di jaaxle loolu jaaduwul waaw maa ngi ñaan daal Babacar Diagne mu dimbali leen rek oyofal moom mii kilifa gi moom mu oyofal rek bàyyi leen waaw man de loolu laa ci xam. man de Cheikh Bara Ndiaye xaw ma ko. mais xaw ma ko de xam naa leen daal dinaa ko wax nañ ko yërëm rek. nañ ko yërëm baal ko. ndax itam am na loo xam ne boo ko toppee nit ki ba mu faatu ci sa loxo dara du ko jar. nañ ko yërëm man na xaw ma Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg yàlla xaw ma lu mu defit wax dëgg yàlla waaye mën naa ñaan ne nañ ko baal. ñaan daal mën naa ko. nañ ko baal bu dee moo def bu defalee ñu bàyyi ko loolu rek la. jàpp yu bëri yi nag moytu yu bëri yi. jàpp yu bëri yi moytu yu bëri yi rek. nañu moytu. yow gannaaw boo waxee lii ñu jàppale nga bañ ko wax. am déet soo waxee lii ñu jàppale bu ko wax. soo defee lii ñu jàppale bu ko def. mais loolu la. mais nit ki xamoo ne ñu bëree ngi fii di wax di jàpp ñu leen. ñu bëree ngi jàpp ñu leen. mais bis bu ñu wàccee yoon ñu jàpp leen. waa nga wax loo xam lu la leerul waroo caa wax dara. lu la leer ngay wax te gis nga jël yenn xëtër yi defe ne da nga ci génne noonu doo ci génne noonu. ku yebu rek wax lu rafet wax lu baax wax luy indi jàmm ci réew mi loolu mooy àdduna waaw loolu mooy àdduna waaye képp ku indi wax luy indi safaan buñ la jàppee yaa tooñ sa bopp nañ leen seet luy indi jàmm rek ci réew mi parce que nee naa leen benn mbokk kenn mënu ko xaaj kenn mënu koo xaaj buñ ko xaajee dañuy sonn rek mais du sotti mais nañ ko rafetal rek moo gën.
ba léegi xëy na am na question boo xam ne am na lu ñu ci échappé muy cas Walf bi ay pères de famille ñoo fa ne mu leer ne seen directeur bi nee na wax fa dëgg yàlla mënatuñu fay salaire yi dañu xalaata wax fa dëgg yàlla li nga xam ne mooy licenciement collectif mooy dàqandoo ñu bare ñu toog seen kër Sénégalais yi loolu xaw leen a métti ñu doon cotiser Walf su ma juumul ci bisu guddi rek avant ñu koy tëj amoon nañ 30 millions waaye mu mel ne état tamit daf leen koñewaat foofu tëj seen compte boobu sax parce que tamit lii wax fa dëgg yàlla ci buñ ko toppee nii tamit nduru na état bu bëgg jàmm kan. waaw xam nga da nga dul xam lu ko waral da nga dul xam lu ko waral moo tax xam nga loo xam lu ko waral man nga caa wax la nga xam li ma xam daal mooy Babacar Diagne nañ leen dimbale rek man daal loolu laa xam waaye xaw ma na exact lu tax ñu koñe leen seen compte yooyu yëpp bu ma ci waxee damay def erreur waaw te wax erreur baaxul nit day moytu erreur te li koy waral nag mooy ñu wax la nga ne fi tara yéen ñi ngeen wër ma may tara la rek bu ngeen paree teg ko ñu ne ma nuus ne ma ñuus ci kaso non kenn la jàpp bon wóorul waaw parce que waxal lu waxu rek waaw wax lu waxu lu la leer nga wax ci lu la leeru nga bàyyi ko waaw parce que noonu la adduna da ngay wax lu la leer la man daal Babacar Diagne maa ngi koy ñaan ngir yàlla lu mën ci oyofal ko na ko def bu dee ci moom la tage ne ko oyofal ne leen xam nga ba si Pape Sidi Lamine di dund loolu amuloon xëy licencié ay nit pour ñu bañ ndax ñàkk luñ fay loolu mu ngi doog a am kon nag gannaaw looloo ngi bëgg a am dañ leen bàyyi liñ leen dajalee ñu jël ko ñu oyofal kii bi ñu tuddati liñ coupé ci ñoom signal bi ñu delloo leen ko rek lu wàññiwul dara lu muy wàññi yeneen télé yaa ngi dox ne leen bàyyi ñu doxal rek waaw bu ko defee ñoom itam ñu bañ di dëgër bopp ñu bañ a dëgër bopp rek nangu rek ba mu jeex wàcce rek waaw wàcce rek wàcc moom lu wàññi dara li nga da ngay bàyyi xel nag ñi lay jëy li nga man dafa am lu ma mel man lu ma nit di wax xam naa li ci gannaaw loolu loo may wax rek xam naa li ci gannaaw loolu bu dee jëy xam naa bu dee dëgg xam naa parce que bëri nga ko tàcc woy Iran woy waxal nga waxa wa ba ne saay ñëwee la nuus kala doon tàcc da nga ko dul gis mu marché rek libéré déglu rek parce que kala doon tàcc doo ko gis moom danaan mes looloo matam moytu waaw libéré Iran ku ne mën na ko libéré Iran tasaaroo mi di jot ñu ne añi nañ añ te man añu ma loolu doxul di donc loolu lépp dañ ko war a bàyyi xel nañu bàyyi xel jay yi ñuy def luñ mënul di def luñ mën baax na ci de nañ leen def lu ñu mën parce que loolu mooy jafeel àdduna waaye di def loo mënul ndax tàccukat yi ndax waxkat yi ngay wax ba wax loo xam ne ëpp na loolu dara jaru ko loolu dara ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08